bismillahir rahmanir rahim. ñi nga waat ci irwa unadim ba tey mu ni jeneen jaraaf ji nga xam ni moom it nit ku ñuul la xam naa aw turam ak askanam waaye duma sobeel sama xalima ci tudd ko. naka noonu mbokkam moomee doon topp tubaab yi te doon ñaawal sëriñ bi ca karam basa sunu boroom dana leen xisaab ci bépp barab bu sëriñ bi daj dara. ku nekk ci ñoom gis naa la sëriñ bi bind ci moom bari na ñu xam seenu mujj ñu ma xibaar ni ku ci nekk faatu gu ñaaw la faatu, kenn ki Dakar keneen ka Conakry. yal na nu yàlla tabaaraka wa taala musal ak mbooleem jullit ñi ci looli mu leen nattoo amiin. nu del suwaat ci mbirum tukki bi. sëriñ bi xaadaloo la maxtaaloo nee na bis boobee li ëppoon ci samay zikkar moo di ina waliyallahu allazi nazala alkitaaba wa huwa yatawalla saalihin. looli moo di maxnaam waxam ji ayyasa minnillahu inda jee wali iblisa isnaadaytuhu biya wali. ba mu fanaanee ba xëy julli suba la fa jóge jëm kokki fala yendu fala tàmbulee itam ci bis boobu di dibeer nostuy ñoñ badar ci ay way. moo tax mu naan wa baadama laaqu maqilan daxala fi nasmi ma bihi unilu madd xala. ba mu jullee geer tuuti la fa jóge. am na ko àndoon ak moom nee na ma booba weer wi fekk na mu nekk guddik altene ñaar fukki fan ci weer wi muy wiccal ab taw. sëriñ bi nee na guddi googee ba may riñaan ci aw ngelamu laa war woo xam ni maa ko moom mu tudd awnullahi gaaw lool bay raw fasi ñi ma àndaloon ñu may jëlsi te ñoom dañu doon dawal bu baax. léeg-léeg kenn ci ñoom ni ma sëriñ bi defal ndànk te yërëm sa bopp ak nun. ma ni leen ku ñu yilif yónni ko muy yeex su ko defee ñu wedam. moo tax mu naan ca way wa wartaxalu min almaqili saa'irin ba'da alxashaa'i maa dayxin saabirin wa wasalu xabla salaati alfajri wa baata yasri munshidan zajri. bayit yooyu mu doon wax ànd ak di dàq fas wi moo di ñaari bayti Busayri yi radiyallahu taala anhu wa man takun bi rasulillahi nusratuhu in talqahu l usdu fi ajamiha tajmi ka annahu wa huwa fardun min jalalatihi fi askarin xiina talqaahu wa fi ashami. yegg nañu Luga njëkk fajar fa lañu yendu itam. ba muy bëgg a yegg si Luga ñi mu àndaloon ñu koy jël si am na ku ko ci wax ngir yërëm ko si ngànnaayul noon yi jigéen nañu. sëriñ bi ni ko ci kàddu gu dëgër yàlla du lottu du des ginnaaw. ba ñu yeggee ba dal mu dellu si ci sëriñ bi ni ko man maa la doon wax ngir yërëm la ngànnaayul noon yi jigéen nañu nga ni ma yàlla du wuute du lot dama xamul lu tax nga wax ma ko ci lii ma la wax. sëriñ bi ni ko sunu boroom dara du nëbbu ci moom ak lu mu mën a doon moo xam jëmm yi la wala yeneen yi nekk ci ñoom kon mi ngi ànd ak nun. bu ma jeñalee ci kattanam kenn duma mënal dara bu leen bàyyee kenn duma mën a jañal. wa in yamsaska allahu bi durrin fala kaashifa lahu ila hu wa in yuridka bi xayrin fala radda li fadlih. sadaqa allahu al-asim wa ballaxa mawlaana rasuluhul karim. mu door a ubbiku nag moom tubaab bi ci wax ji daal di dem. man nag maa wax ni sëriñ bi da koo leeral mbiram akuk donnam yonante bi sallallahu taala alayhi wa sallam nee na wakiirlu moo di sama mbir tey sama melo faggu moo di sama yoon ku doye di ci sama mbir ak sama melo bul doye di ci sama yoon. sëriñ bi donn na ci ñaar yooyu yi lu ci nekk cër bu rëy ak ci melow Ibrahima alayhi salaatu wasalaam ba ñu ko sànnee ca sawara
malaaka yi bëggoon mu sàkku ndimbal ci boroom bañ sayyiduna jibril alayhi salaam ni ko ñaan ko mu ni ko xam gi mu xam sama mbir doy na ma sëkk ma koy ñaan kon sëriñ bi xaadalahu la maxtaar lahu jikkoy yonente bi sallallahu taala alayhi wa sahbihi wa sallama la yor ak hittay ibrahima alayhi salatu wa salam day jëfe melo yonente bi sallallahu taala alayhi wa sahbihi wa sallama wa baraka aku yoonam lépp gis nga ci ginnaaw noonu mu jëfee aw meloom diglul ba tey ni muy jëfee aw yoonam bokk na ca mas naa génne xasida gu mu tënki hasbunallahu wa ni'mal wakiil ni xasida gi laa defoon kaaraange ngoonuk ajjuma ba ma dogoo ci génn gaawu ànd ak ñoom ginnaaw ba ma yonante bi sengee sallallahu taala alayhi wa sahbihi wa sallama ni ma demal te bu ragal lor dana andi lépp ngir barkeelu ci na nga ko jàpp bépp jullit bu bëgg ak mucc ci lu ko neexul na ko jàpp te koy jàng wax na ci tàmbuli bi itam luy xamle ni leer na ko ni day mucc ci ñi mu àndal bul fàttani am na ñu wax ni waxtu wi ñuy wuyu ñaan ci ajjuma moo di takkusaan ba jant so lii moo di xasida gi حمدت من يعصمني من الضرر من كل شيطان وجن وبشر سبحانه ربا حفيظا أحتمي بحفظه من البلاء والنقم به أعوذ من هواي والعين ومن جميع الموسيات كل حين نويت أن أدعوه مستصفحا بجاه حبي شفيه الشفاعة أحمد سيد الورى مصليا عليه ساعة توسل لربي أسأل ربي بجاه النجاة من رسايا وتناسه البخات لك الورى يا ربي هب لي حسما منه ومن كل بلاء ومن كل بلاء ونقما لك جعلت يا حفيظ نفسي وديحة فأنت دهبا أنشي هب لي ما أحب في الدارين وفيه محسمني من العارين وجهت وجهي إليك ربي مع وسيلتي وساك حسبي نجي جنابي من جميع ما يسوء وعن يكفي كل ما يوسوس عن نصرف الأعضاء طرا بنبي وأهل بدر الكرام النجبي من علي بدخول ساكنا في حسنك العسين منهم آمنا أنت الذي تعصم من بك احتسم من كل ما يأمه من النقم لك أموري أبدا أفوض وكل من لك التجا لا يرفض وقيتني يا بر كفرا فخني ضرر أهلي وكل فتني أكف المشركين عني بأهل بدر وجعلنهم حسني يا بر كن لي ولا تخجلني دنيا وأخرى وتجاوز عني للمصطفى اكتب الصلاة وسلام بآله وصحبه على دوام فانقلبوا بنعمة من الله وفضل لم يمسسهم سوء واتبعوا رضوان الله والله ذو الفضل العظيم الحمد لله الذي هدينا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدينا الله وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين xoolal ni mu sengawoo ci baat bii nga xam ni sunu borom moo ko tagg ay nit ca ña doon sengawu ni ca ña sengawu ni allasina qaala lahumu nnaas inna nnaasa qad jama'u lakum faxshawhum fa zaadahum imaana wa qaalu hasbuna allahu wa ni'mal wakiil ànd ak li mu wax ni nasraan bi jiite mbooloo moomee ba mu jëmee ci man foofee ca jeewal bëgg a wax am man dama wëlbati sama kanam jëmale ko ci saa boroom dëdd ko ànd ak toroxlu ak sengewu jàng bismillahir rahmanir rahim juróom fukki yoon tartaram nooy ak dégam damm aw xalam fay maa ngi dégg te lu wér la ni Cheikh Ibrahima mbokkam radiyallahu taala anhu bi mu génnee ba ni mu dellu see mësuta bàyyi suba ngoon junni ci salaatu gi mooy allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa ala ali sayyidina muhammadin salatan tunajjina biha min jami'i al ahwali wal afat wa taqdi lana biha jami' al hajat wa tutahhiruna biha min jami' as sayyi'at wa tarfa'una biha 'indaka ahla ad darajat wa tuballighuna biha aqsa al khayat min jami' al khayrat fi al hayat wa ba'da al mamat
musu ko bàyyi ginnaaw wàcc ab kaamil kaamil bi moom daanañ ko wàcce ci teewu sëriñ bi suba ngoon salaatu gi itam lu saxoon la xañ na sëriñ bi moo ko digle woon wala xalifaam bu yiw bii te la biir moo ko digle ngir xër ci muccuk sëriñ bi akuk dellu seem daa wutoon ñu te woo ñoo xam ni duñu ko sàggane mukk suba ngoon sëriñ Samba Astu Jóob moo leen daan jiite waxambaane wu dëgër te ragal yàlla tabaraka wa taala askanoo kokki yàlla na mbiram yiw te mu gudd fan wa tuufiya ama waafiri sitri rahmatullahi taala alayhi bokk na ci way gi mu wayoon turi ñooñ Badar di sengewu ci ñoom jamono yamu nekkee Ndar foofee la ko mottalee weexal ko ak xasida googu muy tudd ànd gi mu àndeek ñoom ci tukki bi te képp ku jëm ci moom ci lu ñaaw ñoo koy gàcceel wan ko magum Ndar alhaaji Muhammad Njaay maa bey ni ko mokkalal bayit wu njëkk wi ba nu dajawaat mu def ko ginnaaw lu ma juróom ñaari at aki weer la dajawaat ak sëriñ bi tari bayit wee daa di jooy lu bari rahmatullahi alayhi ak yeneen yu bari ci ay sengawoom yoo xam ni feeñul mas naa koo dégg mu naan mësuma bàyyi benn bis bi ma nekkee ci géej gi dogub saa sali bi tudd xisbul bahri dog boobu nag dog bu yëkkatiku la noo nii ko sëriñ bi hittewoo doy na ci firnde bayit woowu sëriñ bi digaloon sëriñ alhaaji Muhammad Njaay maa bey mu mokkal ko tàmbuli ko ak xasiide gu yéeme la fukki bayit yu njëkk ya ak juróom sëriñ bi da cee leeral lenn ci mbooti tukkeem bi ànd ak ay noonam di leeral ak wóoloom seeni lor ak saytaane wor gu mu leen wor ci moom ba ñuy njott ci moom lu ñaaw te seeni njott sooy na ba mu dellu si mi ngi nii moom xasida gi asiru maal abrari xiina asiru wasanna layda ni hunaka asiru masiri maal axyaari lillahi binnabi وما لي لغير الله حوض مسير يسير بي الجسب الذي خادني إلى كريم عليه ما أروم يسير شكوري بأقلامي وقلبي وجستي لمن كان لي بالجود وهو شكور نصوري وتهيدي وحفشي لدى العدا من الواسي الوهاب فهو نسير أميري لدى سيري ومكسي وسيلتي خديما له وهو الخديم يمير أجوري على الوهاب جل تكرما على خدمة المختار وهو أجير نصوري كوني عبد العرش وحده خديما لخير الخلق وهو نسير يجيرني الكافي به من أذى العداء ومن كل سوء وهو جل مجير مسيري كوني عبده خادم النبي وأمر البرايا للإله يشير شهوري وأيامي خدت لي شواهد بكوني عبد الله وهو شهير ستوري في الدارين مدحي محمدا بنسم ونسر وهو نهم ستور بسوري كتاب الله والسنة التي بها أحتمي حما نحاه بسور خسوري خلت والأهل عني تفرقت لماله الذي عنه المديه خسير غرور الورى غر النسارى بكيده وظن سنونا والسنون غرور sëriñ bi neena bi mu jullee takkusaan lanu dugg ci saxaar gi wuti Ndar yegg nañu njëkk timis tuuti ci loolu la naan nafaali xayrillahu qablu findari bi ahli badrinil usuri kadari ومكسوا معا لدى الجسيرة بشدة ورقبا كشيرة سرين بنينا فوفي فندر لا نك لا ديسون ci wéru safar muy fukki fan ak wéru gam wépp ba ca bis bu mujj ba muy alxamis foofee la mottalee nosturi ñuñ Badar wéral ko daje naag ñu bari ci kilifay Ndar ak dëkk yi ko wër kilifay njàmbur itam ñëwoon nañu ci man ngir tinuma mani leen bàyyi leen maak saa borom moo leen ëpp yërmande ci man moo leen gën a xam li gën ci man ñu bàyyi ko nee nañu
bañu ko teewalee fa seen kanam di wax ak moom ci kanamu kilifay tubaab yépp mu wéet lool amul kenn ku koy wettali kudul yàlla tabaraka wa taala gisul menn mbokk dañu ni ko nee nañu ci yow nangam ak nangam mu ni leen ka leen ko wax na teew bu teewee da ngeen xam kana wax dëgg ak kan ak kiitan ñu tàmbali di ko tuddal mbir yoo xam ni warut a jóge ci kenn ku am xel rawante naa ku mel ni moom mbir yoo xam ni ci ay rambaaj yu iñaan lool te amuñu lu ñuy rus saytaane wër leen lañu ko jële wax yu doyadi yoo xam ni dox buy wut aduna sax du ko gërëm ci boppam rawante naag boroom xel yu dëddu aduna yi bi lii amee la jóge Ndar booba daa woor yegg Ndakaaru njëkk timis tuuti ñu wàcce ko ci génn kër muy waaja dog ak julli timis ndaw ñëw woo ko mu ànd ak moom ba ca am néeg bu lëndëm tàng xeeñ xunnu ba mu gisee loolee mu wóor ko ni am nattu la bu jóge ci yàlla tabaaraka wa taala amul lenn lu fi sës lu dul dellu ci moom ak muñ ak gërëm ak sant ndax amul lu gën a màgg lii wa ma dafa allahu ahsamu mu tàmbali naan inna lillahi wa inna ilayhi raji'un nee na ma fanaanee dundal guddi googe ci suratul baqarati ak suratul imran ñu fegal ma ñaari sawaray ak ñaari gàccay tofal ci julli ci yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallama sama xol ubbiku amuk dal ci yàlla tabarak wa taala akub yonanteem sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama wa baraka ala bi dhikrillahi tatma'inul qulub sama guddi teey ci yàlla tabarak wa taala ki defoon lii ak dëkk bi ak néeg bi ci la waxoon lii nafaali ghayrillah fi ndakaaru kulla adan li jarahul makaaru iza zakartu salikal mabita wa dalikal amira wa thubuta taarat ila aljihadi bil armahi nafsi walakin dabba hanni almahi